ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf coowal ni waa kinin mooy bomb ci réew mi mooy mbomb ci yéene kaay ñu xëyandool tey enquête dina kaay nañu fa la yaakaar ji wékke ngir faj coronavirus bi la si ne kaay nañu noonee la demee covid 19 gi lëmbi àdduna bi te ñu ne ba léegi gisaguñu lu koy faj ci ni waa kinin gi ci la ñëpp wékk yaakaar ji jamono ji ki fi njëkk a wax ne nañu boole ni waa kinin gi ci pajum coronavirus gi ndax dana ca man dara di docteur Didier Raoult mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national di fa leeral waxam joojeem waxoon ana fan la ko tegoon professeur Moussa Seydi mi ngi wax ci Soleil national li tax xel war a mën a nangu ñu boole ni waa kinin gi ci pajum coronavirus gi moom docteur Raoult it mi ngi wax ci l'observateur lu dalum xel nee na 2 millions yi doomi ni waa kinin Sénégal war na ko mën a defar bés bu nekk lise ko nañu moom docteur Raoult ba mu ne ni waa kinin bi mën naa faj coronavirus bi professeur Daouda Ndiaye mi ko weddi woon guddi yi weex na ko xàtt ne ni waa kinin ne amul lu ko gaañ yekkul ndax dañoo jàpp ne dafa weddi lu ko leerul professeur Raoult mi ko waxoon tey mel ne kuy bëgg am dëgg lise ko nee nañu gaañaa ngi koy tàccoo fu nekk ne ca France nangu nañoo boole léegi ni waa kinin gi ci pajum coronavirus gi ca Amérique ñoo ngi xool ak càmbar ndax dañu ko ciy boole am déet fii ci Afrique réew yi ko fi tàmbale mu di Maroc Algérie ak Tunisie Sénégal fekk ne leen kilifa yu réew mi ñoom it nangu nañoo boole chloroquine bi ci traitement coronavirus bi Vox Populi nañu moo taxit mboolem lu di stock ni waa kinin ci réew mi état bi teg na ca loxo réquisitionné na ko docteur Assane Diop di ñu wax ci Vox Populi ne yor nañu lu doy ci ni waa kinin ngir mën a faj ñi corona ci réew mi le témoigné nañu àdduna ngi ni waa kinin gi demoon ba ab drapeau wàccoon ci réew mi léegi doomub ni waa kinin mook taaw bu góor a yam ci Sénégal ne 2013 lañu ko fi jële woon 2020 ñu di ko wëriwaat fii ci Sénégal nag benn piscine buy defar ni waa kinin rek moo fi ne woon mu di Médis te tëj na boobaak léegi def na 3 weer ndax dafa amee woon jafe-jafe xaalis léegi nag la mu daan liggéey te xamul fu mu ko jëmee moom la ñëpp soxla jamono ji ci jamono jooju yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu yeggee tolluwaayu coronavirus bi ci Sénégal suur soit nañu léegi ñoo nga ca téeméeri cas ak juróom benn cas yi waa ministère de la santé siiwal démb moo yóbbu lim bi foofee Vox Populi ne ko ci téeméeri cas ak juróom yooyee juróom-ñeentee ñoom wér nañu libération nañu ci juróom benn fan yi ñu génn ci la coronavirus bi gën a raakaajoo ci réew mi ndax ba ci bésub ñaar fukki fan ci weeru mars ñoo ngi woon ci 47 cas waaye ci juróom benn fan yi ñu génn lim bi dafa gën a sartaagal ba yegg ci juróom fukki cas ak juróom-ñett l'observateur ne ko wax ji des na ne am na ay doomi Sénégal yu ne woon bitim réew ñu delloo si leen seenug dellu si moo tere nelaw kilifa yeme wàllu wér-géram gi ci Sénégal ci benn semaine rek rapatrié nañu 2 téeméeri doomi Sénégal yu manqué fukk ci ñoom am na ci juróom benn parental am na it ñeent fukki doomi Sénégal ak ñett yu ne woon Amérique yu ñu dellu si bu yàggul ba Berlin ca Lagos ca Togo it am na fa fukki doomi sénégalais ak juróom benn yu ñu fa confiné ba ñuy yëgloo journal bi nañu waxi cas importé moo tëj boppu gaañ yi ci ñi ñu tëjoon ci kaso yi ci réew mi am na ñu ca génne journal Le Quotidien mi xëy xibaar bi xamal ñu ne toll nañu ci 2 junni doomi aadama ak fanweer ak juróom benn président Macky Sall moo leen may garas ñu génn ci kaso yi Le Témoin nañu li tax mu def loole mooy dafa bëgg a wàññi tàncaloo beeg xat-xatloo yi am ci kaso yi Vox Populi nañu 2 junni nit ak fanweer ak juróom benn yooyee caabi féete woon ginnaaw te président de la République Macky Sall gracier leen bu ñu santee Macky Sall bu nuppi nañu ci teg coronavirus bi ndax moo leen sauvé collectivité territoriale yi ci réew mi nañu sant président Macky Sall ne grand place mi ngi ñuy wax ne Macky Sall génne na juróom fukki milliards ak ñeent ngir jàppale ko collectivité territoriale yi ci xeex bi ñuy xeex ak coronavirus bi koppar yooye yéenekaay bi nañu yemb na depuis 2 fan ci weeru mars maire yi conseil départemental yi li ñu bëgg a dooleel ci xeex bi port autonome bu Ndakaaru ñu ngi jàpp ci xeex bi bu baax a baax la Sénégal nañu 2 milliards la ñu génnee teg ci taabal ji ngir jàppe ko ci xeex bi ba covid 19 bi jóge fii